وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر قل يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير أسبب لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن أسبب لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن أسبب لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن نبذنا بأهل الإيمان بل تنبين جميع الأمان حفظنا به وباللسان فلتغتسل كل أهل الملائكة خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأولياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أتيت من لم يعبدا إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمة تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختار نعم يسلم وتسلم في أبد على الذي لك يقول مرحبا اطلب صلاة لجميع الأنبياء والرسل في تسليم واذكر الأنبياء اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واذكر الأنبياء نافع صل وتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام dañ nekk rek di waajal ci baate añ bi soo ñu ngi nii defar ndab yeeg yooyu pour taalibe yi nga xam ne jóge fi sori bi ak ñi nga xam ne dañoo jóge Touba ak ñu jóge Bawol Dakar Thiès yëpp macha allah ñëpp daje nañ fi ñu xëy nañ ba wàcc nii di préparé kii bi séddale añ bi mbokk taalibe yi añ ci loolu la li fi toogoon ci mën a toll na si presque 200 kilos ñu ngi fu nekk ngay fukki mën ak nangam pour fas yéene daan defaree ko fas yéene ko jox mbokk taal bi ñu xew na tool kàll لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات بصبر مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسارات البراء مستحسنة وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد أمته يقول كن يكوني يا من يكون هنا لم تكوني ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون هادي منك بلا يد ولا تهاي
نفيت إبليس لغير أبدا في شرك وكل من لم يعبدا وكيل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجل من لم يسلموا كمن لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تساسي الأعداء إلى سواهم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ ظلمة غير مرسل عن الذين كفروا برسل قل لهم نصرا عزيزا عاجلا وبشرا عاجلا وآجلا قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أهل ذوي الإيمان liggéey bi li ko taxoon a jóg muy sunuy waajur sëriñ Cheikh Bintou Mbacké ak sëriñ Mamor Dendé ñoom ñoo bàyyi ko woon Bawal ñëw fii ngir liggéeyal sëriñ bi nee na loolu yi nag dañ koo doon ci seeni maam munu sëriñ Mandoumbe Mbacké sëriñ Mandoumbe nag moo nekkoon ki nga xam ne da daan ànd ak sëriñ Touba daan liggéey di jaamu yàlla di ko jox nee na loolu yëpp am fi jógee njaboot gi mu fi bàyyi woon jaar ci sëriñ Modou Xabaan jaar ci sëriñ Mamor Dendé jaar ci sëriñ Cheikh Bintou nee na loolu yi ba léegi mooy loolu mooy li muy doxal nii rek loolu yi ba léegi ña ngi koy doxal ndax lépp loo xam ne jógee na ci tool yi dañ koy jébal ki fi nekkal sëriñ Touba li ci des ñu delloo ko ci daara ji ndax daara ji jàng alxuraan ak liggéey rek la moo ko tax a jóg noonu kon bu ñu sëriñ bi wooyee nu ànd ak moom ci liggéey bi nee na loolu yi ñoo ngi ko ci sant bu baax ndax ngërëm la loo xam ne lii bu nu ko suñ borom fayee sëriñ bi fay nu ko dana am solo ci nun lool nee na kon bokk ñoo ngi santaat jawrin yi nga xam ne sëriñ Toole Njaay mii nga xam ne moo jiite liggéey bi moom la sëriñ bi teg ci loxoom ci liggéey bi nee na kon nag lépp loo xam ne def na ko ñoo ngi ko ci sant bu baax nee na lu ñu war a def li mu war a def def na lépp nee na kon na nga koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di sant tamit bépp dëkk boo xam ne ñëwoon na ci liggéey bi nee na mu jaar ci sëriñ Toole ak sëriñ Cheikh ñoo ngi leen di sant bu baax xam ne dañ koo tudd rek sunu xel dem na ci moom nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nee na di ñaan ci kattanul sunu borom bàyyiwaat ñu fi ba liggéey bu ñëwee lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci sunu borom may nu kattan la ak wérga ak i xéewal bañ mën ko caa def ko ni ko sëriñ bëggee ñoo ngi leen di sant bu baax di sant sëñ Daam baax nee na mooy kilifa ak jotaay bi bu amee kàddu yoo xamante ni war na ko cee sànni mu sànni ko ci rek ñoo ngi koy sant bu baax di leen sant bu baax te di leen gërëm nee na sëñ Ahmadou mii nag li mu wax matale na lool te doy na sëkk neen kon boo ñu ko dee jox kàddu moom dafa bëgg bu rafetal rek waaye amul luñ ciy war a mën a dolli waaye lu loo xam ne li waxu ko li mu wax doy na sëkk kon liñ ciy dolli rek leen rek la moo xam ne ak fedd lee doon ci wax ji mu wax ñu fas yéene koo dolli ko ñun ñëpp fas yéene koo bàyyi xelit loolu moo di barab bii ñi ko sos
niñ ko junjee la sëñ Mamor ne muy sëñ Mamor ak sëñ Cheikh Bintu ñoo ko ànd keroog liggéey bi ñoo ko àndoon gor ko bokk seen bëgg-bëgg bokk seeni gis-gis te mooy lan lépp luñ fi jëlee ñu delloo ko ci Serigne Touba ak waa këram kon ñu tamit tey kon buñ ñëwee taxawee taxawaay bii loolu rek la ñuy feddali moom lañ fas yéene it leen ci lañ fas yéene nekk it leen ci ba liñ ci bëgg ñu am ko ci ndax ñoom sax di neexu noo roy neexu ñoo dab waaye nag ñu jéem rek tey rafet njort nag te ñaan suñu borom nag képp ku fi teew rek lépp loo indi nga loo xam ne indi nga ko fi ci mu ay yitte tey soxla suñu borom saafara ko bu bàyyi indi ci jàngoro suñu borom saafara ko yàlla na defal suñu mbir yëpp moo yor lépp te mën na lépp yàlla nu defaral lépp ci barke Sëñ Touba da ngeen di wax amin de سمت قد أوصلتني في رمضان ما رد منك قطه بالفيضان رددت لي فيه التي أحببتها لي وجهها